téye leen fa lu ngeen di wax da ngeen ko félicité kay moom rek ngeen mën a def de cher compatriotes yéen xaw ma compatriotes on félicite monsieur Ousmane Sonko ba ngeen ko waree def dafa yàgg te xam ne kii seen bàyyi la xanaa xamoo man bu ma doon politique di jàmbaarloog Ousmane Sonko damay bàyyi billaahi jox ko lépp ne ko jël ndax boo demee gàcce nga fay jële doo am gat ay 2 pour cent 3 Pikine ñetti nit Kébémer juróom-benn nit Touba Casamance 5 ah waaye loolu boo libel yi bokkul nag sa waay gars yi libel yi bokkul barke Serigne Babacar Sy billaahi su ma doon politique man bu Ousmane Sonko ñëwee mën a ko déw ma waaw minimus waaw bég kay ci patriote yi kontaan ci yéen kontaan ci Mouhamed borom Belgique Bougane nag ku baax la man colère laa ko jàppee man damay jàpp nit Bougane paren saa yi ma def vidéo ba mu yaakaar ne sax dama koo faral mais yaa ngi nax sa bopp de li tax ma jàpp la Bougane Wally Ballago Seck laa la jàppe ak sërëm bi nga yoroon muy moomi ak doomam yi nga xam ne nii moom nga jural moomi loolu laa la jàppe mais bul jàpp ne dama laa faral de déedéet musuma laa faral ci politique ndax amoo xam-xam bi mënoo jiite Sénégal yow da ngay wax sa xel mi di dem kuy app santé mënut a yor réew mi wax dëgg yàlla waaw sama waaye nga nag sama xarit nga mais réew mi mënoo koo yore réew mi li mu laaj attandoo ko ba ma la déggee keroog ngay joxe exemple naan Mame Ndiaye Savon booba laa la bàyyi man xam ne kii fu ko Ousmane fekk dana ko téegal Mame Ndiaye Savon la tere foo jànge